يا مبدع الخلق يا من لا تواجن لي ما لا أحب برادي تنك يا الله ميد مدى أو دل خدت لي كراما في كل سهر ويوم فيك يا الله مهيب بخير آيات جدت لي أبدا فلا تسكري بصف الأمر يا الله مميت قد سخط موتي للدع ولا مكاري سخط في الدارين يا الله يا عمدي وسكري مرداي ما مني يخص دون سخط منك يا الله يا عمدي وسكري مرداي ما مني يخص دون سخط منك يا الله قطعي ما كنت أنظر بخير كسب إلى الجنات يا الله خير خط قتالي ما كنت أنظر بخير كسب إلى الجنات يا الله أرسلت لي واجد الأسمان دونانا لك الوجود لاسي لبان يا الله يا ماجد اجعلني دارين متليا بخير كبر وعج بن ربي يا الله يا واحد اجعلني دارين منفردا ما المنى بآسي سن منك يا الله يا واحد اجعل دارين منفردا مع المنى بآسي سن منك يا الله لك التجاء jërëjëf gannaaw soxna Jaara gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal xalifa général des mourides Serigne Mountakha mu yàgg fi liggéey bi gis ngeen ko def naa ne def ngeen visite yi xool fan la liggéey bi toll ak ban qualité liggéey la donc ak ngeen ñëwoon tey nag fekk réunion coordination bi defe naa assisté ngeen ko ba mu jeex luy ëpp ci liggéey bi defe naa ne xam ngeen ko ñu ngi ci gros œuvre bi presque pare na ñu ngi ci à 90% de gros œuvre ci am na bâtiment yoo xam ne nii gros œuvre bi pare na muy 6 bâtiments yi ñu ngi ci seconde œuvre bi seconde œuvre mi ngi ci 90% yaakaar naa ne d'ici mois bi ak mois bi ci topp yëpp danañu livrer quelques bâtiments ngir commission pédagogique bi mën a commencer seen liggéey def seen i test ci seen élèves yi donc loolu fi la ñu toll yaakaar naa ne muy salle de cours yëpp juróomi bâtiment salle de cours yëpp defe naa ne ñu ngi ci phase finale donc amphi 1500 places bi defe naa technicien bi wax na leen ko léegi donc mi ngi ci 90% de seconde œuvre rectorat bi mi ngi ci 90% rectorat bi ak restaurant bi bibliothèque bi moom la ñuy door a commencé mooy bâtiment bi nga xam ne moom la ñu mujj tàmbali sous-sol bi pare na souterrain la ñu ngi yëkkati R+2 la plus sous-sol bi moo ci nekk moom rek lañu yaakaar ne moo ci dem fin d'année prochaine mais yi ci des yëpp yaakaar naa ne d'ici 2 à 3 mois danañ mën a livrer bâtiment yi pour ñu mën a ouverture de classe bi di ñëw université bi mën a fonctionnel waaw fii ak 3 mois daal ñoom danañ def seen test yi yaakaar naa ne ouverture de classe bii di ñëw moom danañ mën a ubbi mu fonctionnel incha allah waaw ouverture de classe bi di ñëw dina mën a ubbi comme université yëpp incha allah. waaw xanaa di sant yàlla rek di xam ne def naa ne yéene bi ak liggéeyal sëriñ bi daal moo am solo parce que projet bu toll nii ak jamono bi mu tàmbali année bi mbas mi ñëw contre liñ ci jànkuwanteel nit mënul xalaat ne war nañ ci mën a réaliser lii mais sant nañ ci yàlla bu baax a baax ndax
bi ñu ko tàmbalee li mbir mi tar yàlla dimbali nañu musuñu taxaw musuñu am musul relante donc def nañ ci liñ mën lépp jaayante ci ngir ka mu bañ a taxaw ba yàlla dogal na ñu ngi dox ba agsi fii ñu agsi tey mais nag du lu yomb quand du lu yomb sëriñ bi sax wax na ko nee na daal xam naa ne sëriñ bee la gàttandu moo tax nga mën lii waaye lii moom du lu xel mën a nangu te loolu sëriñ bi wax rek loolu laa jàpp. jërëjëf. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Waar bi TV di leen sant bu baax a baax ci seen choix bi ngeen porté ñëw def seen émission tey ci Touba Matériaux vraiment ñu ngi leen ciy félicité bu baax a baax ci sama kàddu li ko dalee ci directeur général Touba Matériaux monsieur Abdoul Ahad Ka ak l'ensemble du personnel ki fi nekk ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci li ngeen def nii di leen ci remercier man Maguette Diagne laa tudd maa nekk le responsable QACSE c'est-à-dire qualité hygiène sécurité environnement en même temps aussi je suis le coordonnateur par intérim c'est-à-dire dafa am kenn ku fi nekkoon doon coordonner projet bi à un certain moment dafay nekkatul sur ce nag man maa ko assuré gu noonu di surveiller yenn travaux yi superviser yenn travaux yi en attendant ñuy am keneen ku ko dóor ak yooyu noonu la woon. pour moom loolu ma jox la date exacte moom ça sera trop difficile pour man parce que bi ma fi ñëwee léegi yàggagul c'est vrai que am naa fi ay 1 an et quelque ak yooyu noonu mais xam naa daal lu ma mën a xam dëgg mooy entreprise boo xam ne si yàgg na je peux dire que duré na 20 ans parce que ñoom travaux yi ñuy toog léeg-léeg mu ñuy wax naa ñu lii ak lii la duré la def kon cela veut dire que société bi yàgg na parce que am boo jëlee ay caaroy am na ay écoles yu nekkoon foofu noonu moom moo ko defaroon tey boobaak léegi presque bu paasewul 20 ans it nekk na à peine 20 ans yooyu noonu quoi kon donc je peux dire que entreprise bi dëgg yàgg na moom. avant may dugg ci projet bi sax dama fàtte université bu Diamniadio bi université Amadou Mahtar Mbow doo ñu di ko rendre hommage sax parce que tey la ñuy célébrer 100 ans di ñaan yàlla gën a guddal fanam gën ko fee bàyyi boobu am na liggéey bu am solo bu mu fa defoon. yaakaar naa liggéey bu am solo boobu moo fa defoon moom moo wàlle tey jii université bii di projet complexe Cheikh Ahmadoul Khadim mu defaat ci benn liggéey bu am solo bu mucc ay boo xam ne si gëm naa ne def ngeen visite gis ngeen bâtiment yi gis ngeen travaux yi donc kon projet bi je peux dire que ni projet bu rëy la pour le moment nii ci première phase bi ñu toll ñun am nañ ci 9 bâtiments juróom-ñeenti bâtiments yoo xam ne si ñun ñoo koy taxawal te macha allah. pratiquement 9 bâtiments yëpp am nañ ci avancement bu jéggi dayoo daal. am nañ ci avancement bu jéggi dayoo. waaw man nag mën naa ne doomu dëkk bi gis nañ ci seen bopp parce que am na benn léeg-léeg ci formation yi am na yenn yoo xam ne si dañ la koy jàngal la responsabilité sociétale de l'entreprise c'est-à-dire entreprise bi ban nekkin la war a nekk dëkk fi mu samp maanaam dëkk bi mu samp wala gox bi mu samp naka la war a nekk ak ñoom ndax gox boobu war nañ ci gis seen bopp wala gisuñ ci seen bopp man loolu su ma koy wax dama naan ñun Touba gis nañ ci suñ bopp bu baax a baax parce que rien que suñu site bii rek Touba Matériaux laa wax parce que projet bi dafa yaatu mais ñun li ñu concerné Touba Matériaux am na ay employés yu bari partout sur le plan national boo demee ay Matam Dakar Ourossogui yi ay partout ay Kaolack et tout am na fa ay kii yu fay doxal mais fii ci Touba site bi nga xam ne ñun moom moo ñu concerné ñun li fi nekk rek ci ay employés mën naa ne 95% des employés yëpp Touba lañ dëkk am na nag parce que mënut a ñàkk liggéey bu day ni diversité mënu si ñàkk am na ñu jóge ay Dakar am na ay Thiès am na yeneen dëkk yi mais jàpp naa ne jàpp ma ko sax mooy li am 95% yëpp yi fi dëkk Touba gii la dëkk seen i wayjur fi leen dëkk ñii seen i soxna fi lañ nekk ñii seen i borom kër fi la nekk kon donc man mën naa ne waa Touba gis nañ ci seen bopp ba ci man mii di wax ak yow waa Touba laa fi laa dëkk. 2 catégories dañ fee am dafa am ñoo xam ne si ay journaliers lañ leen di wooyee journaliers par quinzaine lañ leen di fay chaque 15 jours dañ leen fay c'est-à-dire kon weer bi dañ leen ci fay 2 fois. ñun ñi nga xam ne ay salariés la nag par weer lan ñuy fay te ci côté boobu tamit sant na ci yàlla bu baax a baax man depuis bi ma fi nekkee ba tey suñu salaire musul tardé musul dépassé le 5 avant le 5 ñun ñëpp dinañu fay suñu xaalis. man de mënuma ko xam wax dëgg yàlla parce que sama dëgganteeg yàlla rek laay wax man fii laa ko xamee ci Touba Matériaux gi laa ko xamee bien avant nag daan naa dégg turam ñu di ko wax musuma ko gis fii laa ko gisee mais lii ma gis fii ci Touba Matériaux gi man de am naa ultime conviction que ni bu ñëpp meloon ne moom day bu taalibe murid yëpp meloon ne moom
wax dëgg yàlla dëkk bi dina développé parce que liggéey bi café wu ko benn yoon bañ na ko ba ku ko nar a tardé dana sàkk ak yow pexe boo ko gisee tey détermination bu mu am ci visite bi rek def ngeen ko ngeen war a xam ne kii nii amul ay caaxaan ci dara liggéey moom moo ko ñor te incha allah rabi projet bi dana ko ñaan nañ yàlla mu àggale ko ci gën gaa rafeti anam te incha allah gëm naa ne aussi tamit suñu borom danañu kàttanal dooleel ñu ban àggale ko li dëkk bi di wax nag loolu ñoom la concerné mais man vraiment en ma modeste personne man lu ma gis man liggéeykat laa gis ci moom te nag vraiment nit koo xam ne si ku def benn parcours bu riche la nag koo xam ne si tout ñëpp war nañ ci jël comme war nañ ko def référence quoi ñëpp war nañ ko def référence parce que parcours am fu mu jaar moom vraiment gis nit de dund na ba dee nekk fi président de la république nekk fi leneen mais fii mu jaar nii fi mu jóge fa mu jóge dëkk ba mu jóge ba nu mu accès Touba matériaux yii li fi xew bari na li mu fi réaliser tamit n'importe qui du ko def pour ma tënkale li ñu fi jël yëpp pratiquement am naa ne dama lay jox li point bi ci ëpp solo rek mooy livraison des bâtiments jàpp naa ne dégg ngeen ko bi ñu koy wax parce que am na ay bâtiments yu fi nekk muy bâtiment témoin B bi ñu defoon visite ce matin ak bâtiment milieu droite ak médialiste mais pour bâtiment témoin ak milieu bi nekk suñu gannaaw incha allah moom ñun dañ ko suñu directeur technique monsieur Thiam dafa joxe daan ne incha allah le 10 mai dina livrer ñaari bâtiment yooyu mais comme li may dikkaat léegi rek Abdou Lahad Ka ci détermination ak engagement bi mu am pour liggéeyu Serigne Touba bii nii caaxaane wu ko benn yoon moom nee na incha allah plus tard le 30 avril dina livrer bâtiment yi muy bâtiment témoin ak bii ci suñu gannaaw dina ko livrer beneen bâtiment bi ci topp muy droite B plus tard le 30 mai incha allah moom tamit dina ko livrer mu des majaliste bi sànq bi ñuy dugg bi nga gis te majaliste boo ko gisee xam ne bâtiment boobu du bâtiment bu ndaw li may wax rek xale koy song waaye mag a koy daan munta joxe date exacte ne dina ko livrer moo tax mu jox leen ne leen dans 15 jours incha allah dina joxe benn date daan ne date bi incha allah bu ma ci àggee dinaa livrer bâtiment majalis grand modèle parce que lu tax parce que dafa def ay commandes yoo xam ne si à l'extérieur la ko defee woon yooyu il se peut que bateau bi tardé mën na tardé que mën na bañ a tardé moo tax nag ici d'ici 15 jours incha allah rabi dina joxe benn date mais je pense que date bi muy joxe incha allah dana arrangé ñi bokk ci projet bi ñëpp parce que du nekk date boo xam ne si date buy sori loolu lay doon en grosso modo daal suñu 4 bâtiments yi man jàpp naa ne d'ici 3 mois incha allah rabbi dinañ leen livrer bâtiment yi nga xam ne moom lañ bëgg. maa ngi leen di delluwaat jaajëf bu baax a baax. bu ñëwee mu mën di jox maanaam benn nañ jël wala peut-être 3e carreau ko rek bu ñëwee da nga ci taxaw maanaam jox ko rek ñu quoi solutionné ñu jëm solution au moins décider dara ñu koy continuer ko ana bal ana bal bal bu ñu bal wax ko ni ko waxee dana bari na ko jeex na dama dañu leen ko teg lañ xaar parce que duñu ko teg te defu ma ne leen essai wu defuñu essai de pression bi ma ne leen fiance bi la ñuy teg duñ teg solde nañ teg fiance bi bu ñu ñëwee parce que booba maa ngi bëgg décider bu bëgg ko possible nan la ñuy def maanaam ci jàppante naa ñoom ba ñu ne ma non arrêté ma ne leen man maa ngi jël nekkuma fi sax mais dama ne leen bu leen arrêté continuer leen au moins commission bi ñëwee buñ ci duggee mën a décider ne lii na mel nii lii mel nii comme ça danañu permettre ñun ñu mën a continuer léegi continuer léegi garab bi nga wax balaa 15 projet bi léegi